Alassane Salam li mu doon am may lépp daana toog ci perron bi Bayraan daka daan bàyyi xel Bayraan a ngi nii jàkkaarloog man rahmatullahi alayhi Bayraan daka daan bàyyi xel bu Alassane Salam demee ba bëgg a wax mu nekk Alassane ubal sa gémmiñ Alassane ubal sa gémmiñ waaw li ngay wax li ngay gis ñun gis nañu ko dañ kaa waxul yow lii mës ngaa fekk mu wax ko yow nga dégg ko wala toog nag dégguloo li ma lay wax waaw Alassane bu daan ñëw amul dem tëju ji dugg fii ak leneen si perron bi la daan toog ci suuf lay toog bàyyi si di caw toog nga ne su musaan bëgg a wax Bayraan daka daan xool nii ba xam ni kii am na lu mu bëgg a wax waaw Bayraan day jékki-jékki rek daan nekk Alassane ubal sa gémmiñ li nga bëgg a wax tey nag dañoo am lu ñu metti lool ñun soppi sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi ci kaddu yi nga xam ni jëmm jooju di Sadibou Laye wax na ko jëmale ci ko Serigne Salam bu Njaareem vidéo bii nag waxuma ko ngir benn Laayeen je m'adresse pas aux Laayeen waxuma ak benn Laayeen ndax sama compte bii bu dee 400 000 abonnés la mën naa ni 200 000 yépp ay Laayeen lañ donc ñoom waxuma ak ñoom ki may waxal tey jii mooy Sadibou Laye wax jii mu wax ak keneen koo xam ni wax nga wax ju ni mel ak amaana keneen koo xam ne bëgg ngaa wax lu ñu mel te it wax jii mu wax moom Sadibou Laye am na sax ci ay commentaire ñoo xam ay Laayeen lañ di ko dëggal yéen a moom wax jii mooy lan mooy jël ay kaddu jëmale ko Serigne Salam bu Njaareem nga xam ne wax ji lépp ci li muy tënku mooy Alassane Salam mii nga xam ne tey jii Sénégal gépp ko gëm bu musaana ñëw fi Yoof daanaka day toog fi suuf te buy wax danaan ko noppil ndax li ngay wax ñoo la ko gën a xam loolu may wax ji yépp ci loolu tënku tey nag ma ñëw incha allah rabbi di la tontu ci ay yar ak i teggin ñun duñu saaga duñu xaste duñu wax lu ñaaw doomu adama nag bu jëlee ay waxam wax ko ci pénc yow nga am lu mel ni pénc moomee yàlla dimbali la ba tey jii booy wax doo benn télé wala benn rajo alhamdulilah da nga koy mën a sante suñu borom te loolu ndimbalul yàlla la ak sëriñ bi defal ñu loo xam ni buñ waxee ñëpp dañ ko dégg kon képp ka nga xamante ni si jël nga ay wax nga teg ko ci deru Seydina Alassane Salam bu Njaareem farata la ci ñun ñëpp nag laa wax njaboot sëriñ bi ñëpp jug tontu la ci xam-xam ak i teggin ak i yar Baye Sadibou li nga njëkk a wax ci say wax mu ngi commencé ci maanaam nga wax tudd turu sëriñ bi ba pare da koy salarndiku nga xam ne booy wax da ngay wax Maam Raan ci misaal Baye Seydina Issa Seydina Mandione loolu ngay wax booy wax say wax exemple waaye boo ñëwee ci Serigne Alassane Salam doo wax Seydina Alassane Salam doo wax Serigne Alassane Salam doo wax Maam Alassane Salam doo wax Baye Alassane Salam da nga naan Alassane Salam ngay wax daan ni Alassane Salam bu musaana ñëw fii buy wax Baye Maam Raan danaan ko Assane tige sa gémmiñ gi li ngay wax ñoo la ko gën a xam waaw mu doon wax joo xam ni wax dëgg yàlla teggine wut ndax man de damaa jàpp ni wax jooju nga wax danga caa jublu amaana tuutal sëriñ bi waaye xamal ni dangaa tuutalaale Maam Raan ndax Maam Raan di nitu yàlla la ndax ku Maam Raan bu doon nitu yàlla Serigne Salam du dem ca moom ndax moom nee na man du ma seeti kurul ëhlul laay kon Maam Raan ci ëhlul laay la bokk donc Serigne Salam bu Njaareem ñëpp xam nañ ni wax jooju muy wax ci génn ci kàddoom loolu suñ borom ak koy wax loo sirru la bokk suñ borom jox donte sax du ko jox tout le temps ndax nee na li may wax loo du man maa wax yàllaa may jox ndigal ma wax te du ma ko sañ a bañ donc mënumaa gëm ni Maam Raan nan la maa nekkee nitu yàlla Serigne Salam bu Njaareem am ndigalal yàlla wax loo ko mu war a wax Maam Raan di ko noppiloo ndax nitu yàlla dina noppiloo moroomu nitu yàllaam boo xam ne yàllaa ko jox ndigal donc loolu yow da ngay remettre en cause que sax que nitu yàlla Maam Raan te Maam Raan ci nitu yàlla yi la bokk donc foofu da nga faa daanoo première position kii question moo nekk noonu premier point bi moo nekk noonu te Serigne Salam bu Njaareem wax jooju muy wax dañ caa teg ni yow ci misaal ni Maam Raan ni ko noppi li ngay wax ñoo la ko gën a xam waaye dama bëgg nga xam it ñaar mooy dafa am ñaari nitu yàlla yu am na nitu yàlla yoo xam ne dañuy gis am këccu am bashira di gis di xam waaye sañu ñoo wax mais waxuma Maam Raan sañu mu bokk da caa bokk de waaye est-ce que yow Maam Raan sax bokk ci ñooñu nga xam ne waruñoo wax donte sax am na baatin ba ak këccu ba est-ce que am na ndigal wax ndax wax da ngay am ndigal wala nga bay am ndigal Serigne Salam bu Njaareem nag wax ji muy wax da caa am ndigal te nee na wax ji ma koy wax moo waral
suñu borom di ma yokkal samay martaba maanaam moom boo gisee dara wax ko day yokk ay martaba am alors que nitu yàlla bu fekkee ni day mën naa gis waaye am na ñoo xam ne bu ñu waxee day wàcc seen martaba donc point boobu il faut faire très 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 attention tey beneen bi ma ci tegaat mooy ci misaal xanaa xamoo ni des fois sax ndeysaan wala yow bu deful ndànk sax Mame Rane lii bu ko yëgee dina am lu ko métti ndax tax ma ko mooy nitu yàlla yi amaana doomu aadama fa muy waxee ak yéen bu ngeen demee ndax lii dafa yàgg sax plus de 40 ans maintenant loolu day leen boobu tu tàng nga ci Zahir te amaana tëj ji doomu aadama mën ngaa jékki-jékki may waxtaan ak yow man la waa déglu ma nga tàng ma tàng man la waa déglu ma s'il te plaît déglu ma xam nga loolu ko wax mu déglu la bokkut ak déglu ma ñaari ton yooyu bokkut amaana Mame Rane mën na ko waxee ci positivement di ko ne ko Assane noppil li ngay wax amaana xam nañ ko bu ko wax Assane bul wax lu mel noonu daal donte sax ok nangul naa la kon ba léegi damay ñëwaat ginnaaw ci lii ma la indil waaye dama lay nangul léegi li nga wax yow léegi exemple donte Mame Rane da koo wax ni ko Assane noppi li nga xam nañ ko waaye léegi yow la Mame Rane wax képp nga wax waaye léegi loolu moo tax waxoo la ko sëriñ bi tontu te sëriñ bi ku ne xam na ni amul ku muy ragal ci kaw suuf ndax nee na bu ma suñu borom waxloo ci doomu aadama bu nekkoon ci ginnaaw dex mam ceen dub la ko wax bu nekkoon ci ginnaaw dex dinaa xuus ba àgg fa ca fa nga nekk ma wax la dama saa borom wax waaye nag bu ma waxloowul du ma mën a wax ci yow dara du ma wax ci yow dara donc moom bu waxee rek ndigalal suñu borom moom moo jug waaw moom seen salaam bu jaarim heure bu waxee ndigalal suñu borom moom moo jug ba tey dafa am loo xam te si foog nga bàyyi ko xel yow Baye Sadibou ndax man kat mënumaa gëm ni Serigne Assane Salam bu njaarim kagguy laay ni mag yëpp ki may commencé mooy Baye Mamour Jaxate borom Baytul Mamour nga xam ni Baye Mamour yoonu layen bu maanaam ci misaal bu doonoon ab diine la dafa bokk ci saxaaba yi kaggu yi mag yi Baye Mamour Jaxate nga xam ne mu suñu tubaab fan andee du fii Baye Mamour Jaxate bi muy jël alxasan si Salam bu njaarim di ko teg ci wetam Baye Omar Jaxate ma ko wax de te Baye Omar Jaxate ab layen la di ko teg ci wetam te boobu sëriñ bi 9 ans la amoon Baye Mamour nekk magum jëm doon kilifa ci yoonu layen Baye Omar ne ma fu mu daan dem bu ñëwee danañ ko ba alxasan sama wet lay toog def na fa ñaari at ngaa xam googu waaw de kan léegi nan la Baye Mamour Jaxate nga xam ne bokk na ci kilifa yi Mame Rane yi ci misaal moom Baye Mamour Jaxate di jël Serigne Salam bu njaareem di ko fonk di ko joxub cër léegi Mame Rane jugee fee ci misaal di ñàkkee Serigne Salam bu njaareem wala ma koy noppiloo bu mu jugee ci jëmm jooju ñuy wax Baye Mamour Jaxate dañuy ñëw ci suñu Abdoulaye Thiaw Laye si Abdoulaye Thiaw Baye Omar nee na ma bu mu sànni gis Serigne Salam bu njaareem ngaa xam daan daw kottante laa la wax sëñ bi ni ko ñaanal Baye Abdoulaye ni ko yaay ñaan ñoom ñaar ñëpp ko nag Serigne Salam na ko yow ñaanal ndax dama sax nag bàkkaar ni ko sa tànk yi ni ngay doxee di mel ni kuy dandi nen ni ko suñu borom ci xéwal yi gam barzaq daal bëri ba suñu borom dafa jël ay wurus ay lami wurus ko takal sa tànk yi moo tax mu diis moo tax ngay doxee nii waaye su ma jugee ci Baye Abdoulaye Thiaw damay ñëw ci ponkal mag ma ndax ku ne xam na ni à part Seydina Limaamu ki ci teg kenn la muy Seydina Issa Ruuhullaahi te Seydina Issa moomu mu Serigne Salam bu njaareem ñoom ñaar fa ñu xamante du fii Badar la ko xamee këram googu jox na fa ab xeej ak der ma ngoon njaareem Seydina Issa tey Serigne Salam dem na fa këram am 9 ans Seydina Issa am 45 ans am lu ko Serigne Salam wax ji rëy ba am kenn ca soxnaam yi wax ko am lu mu tontu sëñ bi ni ko yow gis naa la ngay motat ba ca murit ga te ndaw soos fa mujjee xam nañ ko daanaka daa mujj dañ ko Seydina Issa da koo libéré ndax Seydina Issa fonk gu mu fonk Serigne Assane Salam bu njaareem te Seydina Issa ci kilifa yi Mame Rane la bokk léegi Seydina Issa nan lay fonkee teg foofu Serigne Assane Salam bu njaareem Baye Mamour Jaxate teg ko foofu si Abdoulaye Thiaw Laye teg ko foofu Mouhamadou Mboub xaarixu mi nga xam te ne ci këgguy Seydina Limaamu yi mag yi la bokk Mouhamadou Mboub moom nga xam ni këram nga nekk ti leen xeer wa fa nekk nga xam ci la Jibril daan taxaw bu daan wax yu ay mbir yonent yàlla nuux ci këram googu la nekk ci dafa fa nekk te nitu yàlla te suñu boobu wënu ko Serigne Salam bu njaareem mokkoon ci à l'âge de 9 ans ci xencu xeeroo tey ji moo ngi ti leen Baye Cheikh Seck laay wax na ko ñëpp nekk dégg nañ audio yooyu léegi jëmm yooyu yëpp doon ay kilifa ci Mame Rane ci misaal nan la ñuy tegee fii alxasan teg ko fii fonk ko jox ko cër Mame Rane jóge fee di noppale Serigne Salam bu njaareem wala di ko ñàkkee sax tam ni nga waxee da koo ñàkkee sax ci yow d'après toi ni nga waxee benn point bi ma ci teg ñu ñëw ci nga ni bu ñëwee ci suuf lay toog Mame Rane da ca kaw dama bëgg nga xam ni maanaam doomu aadama ak taalibe lu am solo la ndax yoonu murit ñun dañuy di taalibe ab taalibe lu am solo la na ca kaw taxul nga ne ca kaw Sëñ Tuubaa man ñëpp te kenn musu dégg ci taarix wala ci histoire
ñu ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul toog na ci kaw taalibe toog ci suuf loolu amul njariñ te dama bëgg ngeen xam ni moom Seydina Al Xasan Salaam bu njaarim daa oyofoon toy oyofam googu nag bu mu tax nga bëgg a wàcc martabaam Serigne Fallou Mbacké ku nekk xam na ko daraja jëm amoon ci Sénégal jamono yi fi nekk xale Serigne Touba jamono yi Serigne Fallou comme ni woon yow laa solo tey jii doo fanaan sa kër ndax puissance bi ko yàlla mayoon ci saay rek baatin Serigne Fallou moom Serigne Salaam bu njaarim dem na di ko ziyaare nit ñi di rang Serigne Assane ne ci rang gi topp rang gi ba àgg te moo ne mu Serigne Fallou nee na Badar laa ko xamee nawleem la te nee na Badar laa ko xamee moo ne bi mu rangee di rang ba ak Serigne Fallou ci boppam moo jékki-jékki ni kii ku mu xajal leen ko ni ko kii ku mu ni ko aksil fii Serigne Assane ni ko mu Fallou da nga maa fàtteem koroog ba ñuy xeex Badar ma dégg la sama nangam ak nangam Serigne Fallou ni ko aksil fii ni ko yow dañ laa kësful waxal Assane waxal dañ laa kësful nit ñu weex ñoo ko doon aaye nit ñu koy doog aaye Serigne Fallou Mbacké dañ la ba ni ko Assane waxal Serigne Fallou Mbacké ni ko waxal dañ laa kësful te moo ne de li nga wax ak méngoog jamono yi ñu koy jaxase Serigne Fallou ndax Serigne Fallou ci boppam moo ko mus nañ ko jaxase ak Serigne Assane ni ko si Fallou di am na jëmu ji nekk njaaram day wax rek Serigne Fallou dig naa mu wax ni ko Assane dig naa wax ji bëri na Assane wax ji bëri na Serigne Assane ni ko Fallou man de wax ji may wax dama ca am ndigal suñu borom moo koy waxal te tey jii cër yi nga xam ñoom mooy yàlla bu ndikkee ci man ñoo naan man def naa nangam ak nangam te suñ moo ko bañ te Serigne Fallou Mbacké mooy xalif Serigne Touba ci kaw suuf loolu laa bëgg ngeen xam ko Serigne Bara Mbacké rek day mu Serigne Touba kenn mus koo ñëwee ci wàllu yàlla yi mag la bokk Serigne Bara fukk si islam bu jaree musa fekk day wàcc fas wa mu toogoon jox ko ni ko demal jox na ko ñeenti fas naari góor ci ñeenti dëkk yu wuute oyof toy nga xam ne ci fen dem nekk Serigne Fallou Mbacké fekk ab naar bu sërif toj ci kaw mun ko waa toogal fi suuf nit nga comme ñëpp sërif bi ni ko naar bi ni ko man shérif laa sëñ bi ni ko da nga naan shérif laa woon mun ko shérif laa sëñ bi ni ko da nga naan shérif laa woon ndax démb def nga mooy nga nangam ak nangam sërif bi ni wàcc ci suuf toog ci suuf toog ñëpp toog ci suuf oyof toy boo ko mosaan fekk kër moom Serigne Salaam bu njaarim daan na ci suuf toog ci suuf di téel soxna yi ndawal ñu koy dagg moom Serigne Salaam bu njaarim kër Baye Souley Gaye njaarim Serigne Mour bu Sajang ku ne xam Serigne Mour Serigne Salaam bu njaarim képp la gëmoon Serigne Mour dem na fa Serigne Salaam bu njaarim dem di ko seeti topp rang gi di ziar topp rang gi di rang ba gars yi daaneel ko jour Serigne Mour daa mer suna safetu laay bi ñu koy jenc jamalaay Serigne bi daa daw di dem ci jàpp gars yi daaneel ko oyofam googu bu mu tax nga bëgg koo xeeb de oyofam googu mu oyof noonu la ko suñu borom bindee daa oyof toy moom Serigne Salaam bu njaarim musu yuutu dara lu mu musaan a gis sax du ko bëgg di wax da ka naan wax Mame Abdou Aziz da baax moo tax yu bëri ngeen dégg Mame Abdou Aziz bu daan wax naan nitu yàlla ko mag ne nan def nangam ak nangam loolu laa bëgg nga xam ko tey jii bu fekkee ni ci misaal la ma ñëwaat ci sa diggante li nga wax ci Mame Rane tey jii bu fekkee ni moom exemple jaga jàpp ni kilifa yi yoo fi ci misaal ñoo gën a kawe si Serigne Salaam bu njaarim ñoo gën a xam li muy wax xam nañ ko ngi tudd Serigne Salaam bu njaarim moo ne day te avant Serigne Salaam di ñuy génn mbiram ak di feeñal ay waxam kenn musta xam kenn ci bu je défie à tout le monde qui que ce soit benn audio wala benn enregistrement bu musa wax ni Tafsir Abdoulaye Diallo ku ko ziar da ngay am baaw yoola ma day mel ni ci ba muy wal ba demee géejuwaay ci xëy ay xéewal moomoon bu xaarixu kenn musa dégg ci Sénégal ku wax ni ku ko ziar dina am yoola bu jaamu yàlla fanweeri at ba yéen ñëpp ngeen dem di ko ziar maam Salaatulaay kenn musa dégg ci Sénégal kenn laa wax ku ko ziar suñu boobu mel ne yoola bu jaamu yàlla fukki at libaas ñang Baye Cheikh Seck laay nee na laayeen ni kenn si naa li wax ne woon kenn xamul fu ko denc kenn xamul fu ñu ko denc kenn xamul ko laayeen yëpp a ngi fi woon kenn xamul fu ñu ko denc Serigne Salaam bu njaarim moo dem ba ca barab ba ni fii lañ ko denc xëpp bërëngu fa ni ko fi bërënguñ jéggal la bés boobu moom professeur Libaas Laay Diop Moussa Gueye ak Baye Cheikh laay ñoo àndoon ci benn 4x4 professeur Libaas Laay Diop ñoom ñëpp li ngeen fi wax yëpp ba tey jii yéen ngeen dem di ziar murid di ziar tijaan di ziar xaadir di ziar laay tout le monde di ziar ku génne loolu Serigne Salaam bu njaarim est-ce que kenn ci ñi nga jàpp ni amaana ñoo gën a kawe sëñ ba tax nga kaw suufeel yow ndax bi Moussa déggul mel noonu ci moom tey jii Sénégal fi mu toll yéen mission Serigne bi wallahi alazim dafa waroon billahi lazi la ilaha illa huwa bés boo xam ne uniquement dañ ko def Serigne Salaam bu njaarim ndax tey jii wax dëgg fa yàlla rek tax may wax allah kul xaq wala kaala mu naan tey jii bu ñu demee ba Sénégal gépp ñu ci bëri murid tijaan xaadir laayeen nangul mbiru Seydina Limaamu Serigne Salaam bu njaarim moo ko waral te loolu bàyyi Serigne Cheikh Mbacké laay wax Serigne Cheikh naa wax na ko ci kanamam nga xam tey jii murid di babbeeku dem jàmmalaay Serigne Salaam bu njaarim li mu wax Seydina Limaamu kenn mus ko dégg kenn
bàkki Muhammadu wax ko teg ko fu leen nañ yonent bi nekkoon na ca Màkka tudd Muhammad ñëwaat fii ci sowu bi tudd fi imaamu wax ci wax yu yéeme bàyyi laay ba ko noonu di fexeel ca géej gi googu la làqoon gawoon fa màkk aw daj la waaye giwoon fii aw garab la ku wet nag dem dus da ngay xool foofee waaw lay gépp benn lañ waaye doxaloo lool yow ak ñi nga bokkal philosophie ak li gëm-gëm doxaleen lool ku mer sa morom mer na Sëriñ Salam bu Njaareem ñëw jamono pour xeetali jaam ñi pour dimbali jaam ñi yow nga dikk ni Assane Salam jëmm jooju nga xam ne si gars yi dañ koo gëm du daa ñëw fii ci suuf lay toog bu gee moom naan ni ko noppil loolu duy teggin beneen bi nga xam ne si moom laa ciy teg waaye yéen ndax mos ngeen a gis maanaam yow koo xam ni yow booy wax tey jii bi ngay wax ci mbirum suñ Mbay Saar cërëm bu rëy ba ko suñu borom may pourtant amul kenn ci ñi ngay tudd ñëpp ku wax cër bu ko yàlla may bi nee la ci li mu am ko may loo ton journaliste bi daga ni ko Assane Salam ñëpp xam nañ cërëm ba moom moo ko leeral moo ko wax nga gëm ko bi ngay wax ni Sénégal it dañ ko war a jullee jàmmalaay ndax Seydina Limam mooy jiite te foofu da ngaa juum ndax du Seydina Limam bi dafa jiirew tout le temps loolu dafa amoon lu ko waraloon da ngaa juum foofu te bi la waa ji laajee ne ko loolu foo ko teg da ngaa indiwoo jëloo preuve ci kenn nga jëlee preuve kenn muy Sëriñ Salam bu Njaareem waaye léegi nit nan ngay jëlee ci moom ay preuve maam di wax ngi kii sa mbir ba pare di ko suufeel loolu c'est contradictoire bi may tëjee nag mooy mbir moomu nga xam te ne si mooy mbirum julli googu nga xam ni amoon na jàmmalaay te Baye Seydi nekkoon di jiite Sëriñ Salam dikk ci wax ca am na wax ca mbooloo ma nga wax ni Baye Seydina Limam daa génn ci Sëriñ Salam doo wax ni Seydina Limam daa génn ci xabaro bi dugg ci Baye Seydi demeewut noonu déedéet demeewut noonu Seydina Limaamu ak Seydina Isaa ca kaw asamaan ñu jóge di wàcc Sëriñ Salam di leen gis avant mu leen gis sax daa dem ba am lu mu bëgg a wax Baye Seydi bi mu leen gisee ci la wi ñeeko waate taxaw wax jooju nag duma ca sori képp ku ci bëgg a xam lu wéer ndax am na loo xam ne duma ko laal dangay dem nga gis professeur Libaas Lay Jóob nga toog moom ci néeg nga laaj ko nga laaj ko nag sa aqulahi taala ndax mag la loolu daa bëgg nga leeral ma ko dina leen ko leeral wala nga gis le professeur Kanouté premier docteur en physique nucléaire au Sénégal xam na ci la xew xam na professeur Libaas Lay Jóob xam na njaboot sëriñ bi it xam nañ waaw wax jooju moom duma ko laal ndax si Moussa Ka nee na am na loo xam ne dee su ko wax am na loo xam ne dañ koy misaal am na loo xam ne nag moom làmmeñ du ko laal foofu laa mën a yem bëgg naa daal j'alerte à tout le monde Sëriñ Salam bu Njaareem bu nga ko santul gërëmun ko wax dëgg yàlla nan bàyyi di ko suufeel ndax ku yàlla yëkkati ku ko ndaraw suufe yaay suufe sëriñ bi nit yebbu ko nit ñimewu ko ba koy noppiloo Sëriñ Salam bu Njaareem gars yi ñimewuñ ko ba koy noppiloo kenn mus koo ñimee xanaa xamoo ne ni sëriñ bi daana dem ci ay kilifa yi mag ci réew mi billaahi ñuy fatu di tëju naan sëriñ bi daa fatu ndax xam nañ ni jubuñu te ndax moom bu dikkee dalay amul ku mu ragal amul suñu Cheikh nee na ma daan na wax naan képp ku nga xam ne si ab sëriñ nga kilifa nga amal taaliba yi lu mu mën a toog ci àdduna su ma suñu borom yónnee ci yow su ma ñëwee ba jàkkaaroo ak yow suñu borom day dindi sa fit si dugub fit gi nekk ci yow si dugub fit gi lay rocc bu may wax da nga naan dégg ba ma pare ngay doog a ba nee na ba génn ba sori ba dem ñu doon la ko warofal ngay jaddi moo war loolu am na kilifa gu mag ci réew mi sëñ bi am na lu ko waxoon mu ni tekk bàyyi ba sëñ bi dem mu yebal ay taalibeem ñu yor mel ne ay ngànnaay nee na dañoo bëgg a lottal sëriñ bi ci misaal sëriñ bi dinaa mel ni kuy daw te dawuma ndax bu ma ci fekkee ku ma laal di nga yàqu te nit ñi ku leen laal alal yàlla doo nga yàq ku leen topp rek ni yàq te ku leen yàq alal yàlla nga yàq amul ku muy ragal de ni bu ma demee ci garage ba oto bu ma fa fekk bu feesee ñu dem bu feesu ma woo saay gars yi ñu feccali ko ba mu demee cette place ba ñetti place ci des waaj ñu ko def sa ñaari place kenn jóge fee ñu dem waaw bis boo ko laalee ki nga xam ne su daal bi yàlla la kooku kan lay ragal am na maam Thierno bi wax na ko am na jëmu joo xam ne si ci misaal sëñ bi daa wax ci moom kilifa gu mag ci réew mi sëñ bi wax ci moom maam Thierno bu nee na yéen a gars yi naan ko salaam de kooku xam naa bu la taalibe mi dégg sëñ bi ne man de su daal bi yàlla laa ay ku ma laal di nga xam su daal bi yàlla laa waaw ni ko am naa sab bu doy am naa ndox mu bëri waaye nag ci wet gi am naa goudron ku ma taqal kenn du la setal am na jëmm joo xam séeréer la sëñ bi daa wax ci bàyyam lu garaaw mu mer yëkkati loxo bi da koy duma di koy dóor maa ngi tuuti ci wax ji ba mu yëkkati loxo bi daa ceg ca kaw daa tàng mënutu la wàcc jëmm jo dañ koy indi ci kër ga di wax sono seen bu jóg ngir mu wax sëñ bi mu jégal ko sëñ bi ne mën xaw ba sa lu xew gars yi àndal dong la waaw kilifa yi mag ci réew mii kilifa yi mag ci réew mii Sëriñ Salam bu Njaareem daan dem na kilifa gu mag demoon na ca moom am lu mu ko wax sëriñ ba di jéem a di xuggali ko ay mag sëriñ bi won ko ginnaaw sëriñ ba xam ne wax dëgg la mu daw topp jàpp ci mbub mi ni ko dimbali ma sëriñ bi ni ko defal nangam boo ko def yàlla dala jëggal kilifa gu magaat ci réew mii it nag billaahi mu tax sëriñ bi kenn du moom billaahi
nga xam ci gu kooku wàllu yàlla ci gur yàlla yi la bokk waaye sëriñ Salam Ndiaye da koo xamal ca moom loo xam ne amaana bu doon sëriñ bee bu ëllëgee waxuma la sax ramb waaye moom sax du jàll te sëriñ bi da koo xamal ni ko ba ngay neena tout tànk ci zaaya da ngaa am dugg sa ati majeur te yëgoo ko ngay rëbb jàpp ay picc tuddee woon dara àq yoon la toppee waaye bu génnee fasu naaru góor nga saraxe ko suñu borom dina la jéggal ba noppi lépp bu ëllëgee nga mën a dimbali jaam ñi jëmm jooju tey jii ba mu ko defee suñu borom ba mu faatoo waxuma dara yàlla jéggal na ko ba noppi suñu seen salaam wax ni ku ko ziar di nga am yorob jaam yàlla nangam te loolu seen salaam mu jari moo ko waral kooku daa bëgg ngeen xam ne ragul kenn koo xam day fekk ku junni nit ñaari junni nit wër mu dikk ñu la baal diw jabari jàmbur diw nga ni teg ñëpp di xool kooku amul ku muy ragal de fit li waral loolu nag mooy da sa darab yàlla la ndax mu ñimi doo ko laal sëñ salaam nan la ko sëñ salaam nit ñi dañ ko ñimi wut woon da koy xool di ko gëdd ndax nitu yàlla boo ragalee yàlla day jël lépp luy mindeef ñu nooyal ko sa kanam du la wax du la ñàkkees moo tax sa wax jii man na maa wàcc yàlla maa war a xeeku noonu donte mën naa defee noonu de waaye nii nga ko waxee yéen ndax comme si dëgg suñu Fall wax naa ko sànq rek Assane Salam bal wax ji Assane wàll wax ji waaye dañ di wax ji benn waay suñu Assane ni ko Fall de man wax ji may wax yàlla ma koy wax loo te cër yi ñooñu ba ci mën naa ma dafa nanga mën naa moom amaana mën na ko wax ni ko Assane bal wax ji waay Assane gis nañ ko ndax si Assane Salam Ndiaye bi nga xamante ni si ñoo ngi inauguré jumaay Touba ji si Assane daa ñëw ci inauguration bi daan ni suñu Fall bi gis naa sëñ Touba nee na ma soro bi na nga ko tuddi Lam Fall ba Cheikh Thiam ko ko wax suñu Fall ni ko Assane da ngaa yàkkam ci wax dama ko waay moo tax yi gars yi sëñ Salam bu jaaree jërëjëf suñu ci wax nuyu suñu Adama Salam jàmbaar ja ak Serigne Saliou Salam xalifa bi yàlla yàggal leen fi ba mën a àggale seen liggéey bàyyi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sénégal mënuñoo fay Serigne Touba Xaadimu Rasuul jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ndax loolu moo dara ko mu ñu alxasam li muy rëy kër li muy ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Serigne Salam bu njariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba wax ni Serigne Touba mooy sama wéy góor ci bàtti man doomu baatum Serigne Touba la